abonné go woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bés cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partager tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partager vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. ñu ngi sant suñu borom mi nga xam ne moo bind jëmm ju tedd jooju yebal ko ci xeet wu tedd wii di seede ne yàlla suñu borom kenn la yàlla mi nga xam ne moo ko yar rafetal yar ba di seede ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndawul suñu borom la mooy royuwaay bi nga xam ne moo gën a mat ci jikko moo gën a mat ci jëf moo gën a mat ci wax moo gën a matit ci aw melokaan allahumma salli wa sallim wa barik alayhi bokki jullit yi ku jàng jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàng ak dundam ni ko yàlla bindee ci ay jikko yu tedd ni ko yàlla joxe ay màndarga yu rafet ak li ko yàlla may ci xeetu màggal ak teraanga dana xam ne jëmm ji mooy ngën ji mbindeef yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy benn jëmm ji nga xam ne àdduna ñépp jullit ak ku dul jullit nee na ñu ko mel ne moom mësta wàcc ci kaw suuf bokk yi kii mooy ngën ji mbindeef bokk na ci ay jikkoom yu tedd ak ay jëfam yu rafet yoo xam ne jullit bu ne war na ko jàng ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam te jéem ko roy ci moom te mooy xol bu yaatu xol bu yaatu sallallahu alayhi wa sallam royuwaay la ci wax ju dëggu nooy lool foo ko fekk mi ngi wane xar kanamu mbégte am jikko ju yomb ju neex jëmm joo xam ne daawul mer jëmm joo xam ne doo ko dégg mukk muy coow kenn du dégg ci làmmiñam luy ñuru lu ñaaw daawul xas kenn daawul rëbb kenn boo ko defee lu ñaaw lu rafet la lay fay boo ko tooñee mu bàll jéggal la loo ko lor moom day féetewoo muñ yërëm gu mu yërëm xeet wi waral na ñaari mbir yu nekk ci kanamam ñu di ko tànnaloo day seet mbir ma ca gën a yomb ngir yërëm gu mu yërëm xeet wi bu fekkee ne la gën a yomb nekkul bàkkaar waaye bu fekkee ne bàkkaar la mooy ki gën a sori bàkkaar ci nit ñi mooy koo xam ne kii du fayu mukk xanaa nga xotti war may suñu boroom su boobaa buy fayu day fayu ngir mooy nga war may suñu boroom waaye du fayu mukk ngir boppam ci xare Uhud gaañ nañ ko damm bëñam mu ne deret jii de bu tuuru woon ci kaw suuf mbugal dana wàcc ci ñoom waaye nag man dañ maa yónni ngir may woote jëme ci yàlla waaye nag ngir ma yërëm xeet wi Omar ibnul Xataab dana ko ci sama baay yow ak sama yaay yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy dafa giñ ne ko nuux yonent yàlla nuux
ba ko aw xeetam fitnaale dafa ñaan yàlla ne ko yàlla ñii yàlla nga leen alak yow de tooñ yi nga xam ne saw xeet tooñ nañ la ko boo leen ñaanaloon musiba wàcc ci seen kaw ndax daaneel nañ la dëgg sa gannaaw tuur nañ sa deret damm nañ sa bëñ kon danga war a ñaan sa borom fayul la waaye yow doo wax lenn lu dul yàlla yàlla nga jéggal sama bokk yi dañoo xamut bokki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war nañoo roy ci moom di jéggale ak di jëllale koo xam ne ki sallallahu alayhi wa sallam mooy sa yonent war ngay baale war ngay jéggale war ngay jëllale waaye bokkul ci makaarimul axlaaq buñ la tooñee rek nga fayu nit ñu baax ñi xamuñu woon fayu da nga leen di tooñ ñu muñ bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo war a roy ci moom tabe bu la yàlla suñu borom joxee wërsëgu xaalis nga tabe ci wërsëgu doole nga tabe ci wërsëgu xam-xam nga tabe ci kenn mësta ñëw ci moom laaj ko ab soxla walla aajo te faju ko bu fekkee ne amul lu mu ko faju daf lay wax ju neex bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ koy gàmmool ngir jàng ci moom ak fàttaliku ci moom fàttaliku ak dundam jàngalewaat ak dundam moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo war a jàng ci moom jikko yu rafet yépp dañoo war a roy ci moom jikko yu rafet yépp dañoo war a roy ci moom it bëgg yàlla bëgg boroomam dañoo war a roy ci moom itam bennoo ko xeet wi ndax moom dundam lépp moo doon fexe ba xeet wi nekk benn jullit ñi nekk benn di dimbalante allahuma ayid alislaama walmuslimin wa adil alshirka walmushrikin wa dammir a'daa ad-din ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bës cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partagé tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partagé vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf